waaw téere bi Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti moom moo ko bind ci téere mi la bokk. bii lañuy tuddee bazlul wasi fi tafsiri ayaati tisa. moom na li waral mu bind ko dafa am ñu ñëw laaj ko ci ay aaya yoo xam ni dafa lënt ci ñoom, maanaam dégguñu aaya yi, comprendre ñu aaya yi la ñuy wax. ñu ñëw laaj ko pour Cheikh Sidi Muxtaar leeralal leen ko. loolu waral Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yi bind ko. juróom-ñeenti aaya la ci alquranul karim, dinañ ci ñëw. Cheikh Muxtaar mu ngi koy wax ci commencement téere ji ginnaaw ba mu tàmbalee ni alhamdulillahi malikul wahhab muxassasi man shaa min ibadihi bilfatxi fi sunnati walkitab xata yashala alayhi ma tawaara fa yazilu an mushkilatiha maniul niqaab wasalaatu wasalaamu ala annabiyi al awaab wa ala alihi wa saxbihi almuntaxibina sabila sawaab. maanaam mu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne moom mooy maye. yàlla moom nga xam ne mooy jagleel kaka neex ci jaamam yi ci am ubbeeku am fatxu ci sunna ak ci téeréem ju sell ji, ba nga xam ne lépp lu jafe woon ci ñoom dina yomb ci ñoom, loo xam ne dina dafa lëntoon ci ñoom dina mujj leer ca ñoom, la nëbbu woon muur woon daal di mujj wuññeeku ci ñoom. mu nuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nabi mi nga xam ne moom mooy nabiyul awaab bi nga xam ne du deñ mukk di toroxlu boroomam di ko ragal, di ko gën di ragal, di ko toroxlu saa yu nekk, di sóobu ci yoonam. ak i saxaabaam ak waa këram ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñoo tànn yoon ju baax. mu ni lii na saalani baadul ixwaani fillahi an kashfi mashakili ashkalat alayhi bayaanuha. maanaam dafa ma laaj ñenn ci mbokk yi dañ ma laaj ay masala yoo xam ne dafa lënt ci ñoom pour ma leeralal leen ko. nee na ma daal di jug na daal leen di tontu ci masala yooyu. masala yooyu ne wax nañ ko juróom-ñeenti aaya la. aaya bu ci njëkk ca suratul baqara ci numéro 19, waaye aaya bu si nekk Cheikh Muxtaar leeral na ko, firi na ko ci wàllum luga, ci wàllum balaaxaak lee mu ànd ak yépp ya ci war, matal na ko ba macha allah ba ku liir téere bi rek di nga xam ne góor gi ku yàlla mayoon la. aaya ba ci njëkk moo nekk ca suratul baqara ci numéro 19, muy aw ka sayibin min alsamaai fihi zulumatun wa raadun wa barqun yajcaluuna asaabiahum fi aadanihim min alsawaiqi xadara almawt wallahu muxiitun bilkafirin. ñaareelu aaya ba moom it ca suratul baqara ci numéro 93, wa id axadna mithaqakum wa rafacna fawqakum altuura xudu ma aataynaakum bi quwatin wasmacuu qaalu samicna wa casayna wa ushribuu fi qulubihim alijla bi kufrihim qul bisa ma yamurukum bihi imaanukum in kuntum muminin. ñetteelu aaya ba moom ma nga ca suratul imran fu yàlla di wax ni maa kaana li basharin an yutiyahu llahu kitaaba walxukma wannubuwata summa yaquula linnaasi kunu ibaadan li min duni illahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. ñeenteelu aaya ba moom ma nga ca suratu yusuf ci numéro suratu yusuf numéro 83 ginnaaw ba mbokk yusuf yi ñëwee ci yaqub ni ko sa doom de benyamin dafa sàcc ba dañ ko fa jàpp bañ ne ko inna ibnaka saraq, mu daal leen di tontu ni bal sawalat lakum anfusukum amran bal sawalat lakum anfusukum amran ca suratu yusuf aaya 83. juróomeelu aaya ba ma nga ca suratu naxli wala takunu kallati naqadat gazlaha min baadi quwatin ankaasan wala takunu kallati naqadat gazlaha min baadi quwatin ankaasan. mu daal leen koy leeralal ci bañ ko laaje ba xam xaal la wala yu mel noonu mu tontal leen si macha allah. juróom benneelu aaya ba ma nga ca suratu nuur wa in yakun lahumul xaqu yatu ilayhi muzinina, waaw ci numéro 49. juróom ñaarteelu aaya ba muy 7e aaya ba moom ma nga ca suratul qasas ca fu yàlla di waxee di nettali ci Muusa ba muy nettali
hada min amali shaytaani innahu aduwun mudillun mubin qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwa alghafuru rahim ca numéro 15 jëm 16 muy ñaari aaya. bu ca topp mooy ca suratu taaha ca aaya numéro 22 wadmum yadaka ila janaxika taxruj baydaa min gayri suin. waaw ca taaha la. juróom-ñeenteelu aaya ba moom moo nekk ca suratul waqia nga xam ni dafa tàmbale ci 63 jëm 67 muy ñeenti aaya. afaraaytum ma taxrusuuna a antum tazrauunahu am naxnu lzaariuun law nashaau la jacalnaahu xutaaman fa dalattum tafakkahuun inna la mugramuun bal naxnu maxrumuun. mooy juróom-ñeenti aaya yi moom moo lëntoon yenn mbokk ñu laajoon ko Cheikh Sidi Muxtaaril Kunti yi mu den leen ci tontu ba bindal leen ci téere macha allahu leeral lépp loo xamante ne lënt la woon ca ñi nga xam ne dégguñu ko woon. ñaan yàlla nañu yàlla taas seen barke ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.